contentement li ñuy jaajëfal yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen a topp seen bi ci Xel mu Sell TV tey nag tey ñu ñëw fi fekk fi benn doomu Géejawaay muy kan muy Mbaye Diop Safara bàyyi ko mu nuyoo ñu duggoom si waxtaan Mbaye Diop ñu ngi leen di waaw bisimilah àdduna bisimilah Sénégal maa ngi nuyu waa Xel mu Sell TV xam nga di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di santaat yàlla bu baax di julli si yonent bi di sant sama papa di gërëm suma yaay waaw di bëggee képp koo xamante ne mi ngi bëggee Mbaye Diop Safara waaw parce que coow lu bëri na trop waaw mais lépp ci Xel mu Sell lañ koy doxalee rek mu nice parce que lu ñaaw xaju fi mais it su ñaawee rek dafa am lu ko ñaawal kon dañuy gën a ñaawal ànd ak moom mu ñaaw rek ànd ak ñoom mu ñaaw parce que waaw àdduna lépp waxtaan la ay nit su leen yàlla jiitalee ñu nekk ak seen i rak seen i njaboot ñu dënk leen ay lengee dañ ko war a mën a rafetal mu rafet war a ñoo mujjee pousse bi muy ñaaw kon xas na ñaaw ba ak si fii nag day gën a ñaaw rek waaw noonu la demee. Mbaye ñi gis tamit bu yàggul tamit coow li nga xam ne tamit gis nañ seet nañ ko ci làmb ñi nga xam ne moom ñoom la ñu tuddee VIP bu yàggul ñi gis leen ñu dem palais seeta ji président mu indi ay coow yoo xam ne tamit doon na ay polémique yoo xam ne tamit réew mi yëpp maase ne mbër dañoo woo seen askan en tant que tamit champion loolu nan nga gisee loolu. comme li ma lay wax rek noonu la demee parce que su ñaawee rek day gën a ñaaw parce que ay njiit lañ yoo xamante ne nii doylu wuñu gis nga nit su la suñu borom dénkee teranga nga nekk ak say rax gis situation yi ñuy dund muy métti si ñoom bu ñu xalaatee yenn mbëri fi jaay seen ngor xam nga di linjaa ñu leen di jàpp di leen fësal di leen tëj ci kaso yi kon lii tey ça fait l'occasion su amee ñu wooñu ñun axlu làmb yóbbu ñu janoog président lu rafet ba rafet mooy donte kaddu làmb moo ñu fa yóbbu ginnaaw làmb dañoo waroon wax président ne ko ñun de suñu ndaw lañ nekkal comme ñun suñu borom suturaal nañu yor nañ ay kër yor ay bien di dund vie bu régulière kon yoon la ngeen taxawul ñu suñu tout tànk yi parce que làmb métti na te booy ñi ngi jaay seen góor ñi ngi dund ñi ngi dugg si loo xamante ne waruñ cee dugg à cause de lan de li jaa di jël alalu jàmbur xam nga ñu leen di yóbbu kaso te booy yaakaar lu dul làmb kon ñoom waroon nañ mën a couverture làmb ba tey jii nii jëm si yàlla jii nii ñun ndaw làmb ji tout tànk yi nga xamante ni ñoo nekk si buntu làmb kat mu mën a rafet suñuy côté parce que doomi ay ndaw lañ de mais dafa am lu boot suñu ginnaaw am nañu ñu yaakaar parce que nit amul lu dul sagam sàmm ngorom ñun donte ay mbëri ndaw lañ ñoom mbëri mag yi niñ leen di fëggee ñun mbëri ndaw yi noonu la ñuy fëggee kon ngalawaay nañ delloo si seen xel xam nga couvrirul ñu suñu làmb ji ñun ndaw ñuy desa làmb war koo téye suba xam nga ñu couverture ñu teg ñu ci axe wax ñu lu leer luñ mën a dégg moo gën ñu ñuy lëndëmal di muur suñu xel di ñu sàkketoo du yoon jékkoon rafet mais ñoom nee nañ seen teewaay lu waraloon lu gën a jëmale làmb kanam moo taxoon ñu demoon tamit seeti ji président loolu ci ay wax la yam nu mu doonee si ay wax Mbaye Diop man bi corona bi amee ñu dem Sekaca dañ maa woo te mbër bu mag bu Géejawaay moo ma woo ñu dem bañ leen joxee xaalis ko kan la yaa ngi wax de Balla Gaye 2 man du ma ragaluma li may wax moo ma woo ak téléphone am ma ñëw Sekaca ñu recevoir leen jox leen xaalis ñu nelaw ci bi ñuy dem palais guy gi moo ma woo suma tête de file écrit ne ñu monsieur le président moo leen di recevoir su ma xamoon ne noonu lay demee du ma dem parce que bi mu koy wax damaa jàppoon ne ñun kat ñun tout tànk ñi ñun la président di recevoir woo ñu waxtaan ak ñun ñu mbébétal ko lii suñu yéene ak lu métti li ñuy dund ngir mu taxawuñu ci bi ñëwee ba ñëwaat foofu ñu gisaat ñoom 10 VIP demoon niñ taxawaatee niñ sakketoo waatee làmb muy lu ñaaw muy lu may métti lu di ko naqarlu te man ak ñoom nee naa la ba tey du jeex. li tax du jeex Mbaye ki sëriñ xoolal man yàlla suñu borom rek laa yaakaar ñoom ñooñ noonu ku ci pare xoolal buñ bëggee ni ñu tëggal làmb moo wane say ay faayam ñooñ duñ dara ay paa lañ. waaw Mbaye lu ngay wax ni yéen. barki Serigne Touba Mbacke laa lay giiñal ñooñu kuñ ma ci géewalal ma tenir la à légère vidéo la wane say secret daal la jël bu ñaaw dem sama yoon man ndaw laa yàlla ndaw lay àndal te mbaboor mi ndaw ñi la ñuy topp ñun jeunesse bi ñun ndaw ñi. Mbaye est-ce que nekkul li nga dem woon palais moo tax nga jàpp ranking nii. man maa ngi biir palais déggul ma la man jël liste bi dugg palais lañ ma convoqué maa ngi biir palais toog maak sumay ñooñ maak sumay moroom
mais niñ ko dundee moo ñaaw niñ ko defee moo ñaaw yéen mbër yu mag yéen laay waxal gorewu leen te dund leen ci ngor parce que du ngeen nekk ak seen i rak gis lu métti li ñuy dund xam nga ngeen ñuy dawal feem du ñu sakkatoo di tëdd si lu ñu loo xamante ne alalu mbooloo la ñoo ko bokk yow Gris Bordeaux premier yow laay waxal paa nga doo dërëm nañ ma booleeg yow làmb Ama bu bëggee na toog jox ma combat bi ma bëri ko ak yow. Mbaye loo bëgg lay wax nii. voilà Ama suma frère la man ak moom ñoo bokk dëkk Pikine da ngay génn kër dugg kër te suma nijaay moo koy entraîné Ama bu la neexee toogal bàyyi ma bëre combat bi soxlawu ma ci dara damay ngemb ju ñëw bëri ja barki leeru alxuraan ñu wane punkal yi liñ mënee duñ dara dañuy naxal axalu làmb rek dañuy ñëw di jàmbat ay blessure di lekk xaalisu jàmbur ay centaine de millions di jàmbat ay blessure du ngeen dërëm làmb ndaw làmb xale yi def làmb ñun la jeunesse bi di topp ñun la ndaw ñu di topp te ku ma ci làmb booleel ci yéen dinaa la dóor ba nga dee ca làmb ji bu la boo ngeen bàyyi loolu seen xel bu baax. waaw Mbaye xanaa li nga moo neex moo tax ngay wax lii. déggoo lu ma la man réeraguma de sama jarbaat gendarme bee moo ma yee ànd ak man doon fubal si fii te ñii xam nañ ne man ak ñoom guerre ay buusita yëpp nañ boot sama ginnaaw ay ndigal ñëpp nañ ñëw boot sama ginnaaw bàyyi ma jiital ma man athlète la sport rek laay def ma feeñal seen i secret dinaa leen tenir à l'égard dinaa leen dóor ba ngeen dee yéen mbëru mag yi bu ma ci làmb booleel man ak yéen di nga la xam ne làmb ndaw bëre xale xeex xale du ngeen dërëm. Mbaye lay wax dégg naa ñu ne wa dem bi nga xam ne gars yi demoon nañ ko bëri bokk na si li nga xam ne tamit day rey làmb ndax yaakaar naa ne journée yi nga xam ne woon na am ci ginnaaw tam abordé mujjut a am loolu tamit loo ciy wax. xoolal niñ def booyu ndaw yi sàkkatoo ñu lekk suñu alalu mbooloo ñëwaat sàkkatoo làmb ji ñu tëj ko téye ko xoolal ay mbaytin waroon bëre ay Siteu bu Ngor waroon bëre ay talfa waroon a bëre ay gala ay mbër yu neex ay ñoom buusa war a bëre ñoom buusi ta war a bëre ñu tax ñu koñe ñu téye suñu làmb te ñun làmb lañ am làmb lañ yaakaar suñu làmb ji nag ku ñu ko nar a yàqal suñu bakkal lañ lay gar ñu la yéen du yomb de instant bi ñu làmb ji grand contre petit lañ koy def ñu aal ñu leen ñu tënni leen à légir nañ leen dóor yu métti man de li ma leen mere ku ma ci làmb booleel bu ma la jàppee billaay di nga xam ne yàlla julli la santaane dafa valable pour mbër yu mag yëpp nag ñu la yéen guerre bi du jeex day doo ko tàmbali bee boo ngeen waajal seen bopp tax xam ne ñu ngi ñëw dal seen kaw du yàgg dara. champion baa ngi nii waaw billaay wallaay noonu la demee ay fil de seere ngi nii waroon a bëree ñu teel ñu suñu làmb ji lekk suñu alal ba pare tax ñu téye suñu làmb te ñun làmb la ñam ñu la yéen du yomb barki Sëriñ Bamba te ku ma ci dajale si diini fajar di nga daw abal ma diini ay tappet lañ duñ dara. mais Mbaye dañoo gis diggante bi nga jógee sa diggante ak Mbengue Mbor ba tey gisuñu Mbaye Diop tooyalaat xaftaan bi da ngay delloo ay avance wala lan la. man ci ay dynamique la victoire laa toog yéen site internet yi vérifier leen ngeen xool kan moo ciy teg suma defet amul yàlla sunu borom mi may suturaal parce que man li làmb di doxal laay dund li làmb tere ma koy moytu man nekk ma mbëri ñàkk victoire yooyu di toog si site internet yi di rëy làmb ji tax ay rajo de man bëgg ma woon wax sax mais mbëri mag yi ñoo may wax loo man samay dynamique de victoire laa toog mbëri te yëpp maa leen te ticc duma leen ñoom ñëpp daan leen mais saa bi doyal naa ci mbëri ndaw yi de ñoom VIP yi dinaa leen song dinaa leen attaqué man ak yéen xoolal guerre bu dul jeex la na bali di tax chargé leen seen i arme taxaw man pare naa de samay Kalashnikov laa yor te dama leen di bombardé yéen ñëpp amul mbëru Guédiawaye amul mbëru Parcelles amul mbëru Town man ak yéen du jeex ku ma ci làmb boole dama lay lekk. Mbaye xanaa dëkk doo Guédiawaye xool 100% bi. déggu lu ma la man instant bi individuel laay dund déggu lu ma la làmb ñii laa si topp guddi yi ñu toll Alioune Seye ñi des ñëpp damay bëre ak ñoom. booy ndaw yi nekk Guédiawaye. non ñooñu bokkuñ ci ñooñu ay mbër yu ndaw lañ bokkuñ ci man mbër yu mag yi laay waxal mbër yu mag yi laa généraliser yéen ñoom ñëpp damay bëre ak ñoom ku ma ci jàpp nag dóor yu métti naa la ko dóor ay paa lañ du ngeen dërëm bàyyi ngeen jeexal ngeen làmb ngeen di nax rek ak ñi leen di topp te instant bi ni gars yi nelawatuñ de balaa nga doon xam li ma lay wax tey ñoom mbër VIP yooyu ñu tuddee ay VIP ñu tëggal leen galaa ba xam di nga gis mbër bu leen nit bu leen topp ñii askan wee leen weddi ñii peloton bee leen weddi ñii nante yee leen weddi du ngeen dara dootu leen yëkkati kenn ñun jeunesse bi ñun bëri ndaw yi ñun la ndaanaan yi di topp ñun la peuple bi di topp du ngeen dara. mais Mbaye ëllëgu làmb nan nga ko gisee. waaw di wax ñun ndaw ñu nañ booloo rek manko parce que buñ àndee doon benn say rek li ñuy mëbal li ñuy soxla dina sotti incha allah
te ku nekk bañ a topp benn mbër bu mag jaruñu ko seeni millions la ñuy lekk di tukki di la fi bàyyi di tëdd si ay hôtel 5 étoiles di noos ñun entraînement tëdd nelaw lañ xam taxawaalu wuñ demuñu fenn ñun mbëri ndaw yi nañ booloo doon benn li nekk suñu kanam ñu xam ne làmb la ñun suñu loxo lay mujjee ñii xeewi nañ lu leer laa leex ñii li leen dese ca làmb jeex na avant si ñu lekk ko ci bëre doo bërewaat ñun ñoo fi des ñoom dañuy xeewi ñun nañ déggoo def benn say booloo ànd mu rafet ñu téye suñu làmb ji mu rafet comme ni ko suñu papa Tyson waxee woon comme ñoom mujjee nañ ko mu ñaaw ñun nañ ko téye mu rafet ngir lan suba suñuy njaboot ñëw gérer ko li des si ñoom ci yoon bi ñoom ñu mottali ko loolu kese la te en plus damay santaat waa Géejawaay bu baax parce que su ma tolloo fii tey ci làmb à cause de ñoom seetaanuñ ma benn yoon di bëggee Pape Matar Risque sama jarbaat xam nga di bëggee ñoom Nomba ñoom Tafa xam nga ñoom Doroge ak sama copain Norbert saa yu ma jaaxlee dama koy woo téléphone du ma raccroché benn yoon Norbert maa ngi lay bëggee di la sant di la gërëm xam nga Risque kenn ci man di bëggee Lat Diop borom Géejawaay Omar Mbaye Lat Diop ak Vieux Lat Diop sama jantal grand moom nee na man maay mbërëm Vieux Lat Diop maa ngi sa ginnaaw dëpp ma daw ma daay ma benn yoon di bëggee papi ma ko fii sa Balla di bëggee axlu Géejawaay borom sareet yëpp garage sareet yëpp dama koy généraliser tey du ma tur du ma cité fenn képp kuy borom sareet ku nekk Géejawaay maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay di bëggee sama waa kër maam Pikine di bëggee waa Caajaay Fatick Patar Ñaaxar Touba xam nga di bëggee Leuz borom sañse yu rafet yi moo ma sañse lii tey may génn Leuz borom marché Njaareem bi nga ñëw ma booleel ak moom xam nga di bëggee waat ñëpp di joxaat ñëpp seen wàccuwaay di dem ba Patar dafa situation benn papa Thiom Thiaw maa ngi lay ziar papa di la jox sa wàccuwaay di la wax maa ngi sa ginnaaw dénk naa la sama bopp tey ak suba ak ginnaaw suba ak waagaan borom Patar xam nga instant yi sama xol moo fees di bëggee waa xel mu sell tiisi di leen ñaanal sud bi yàlla dem ba doon ay télé international xam nga ñu généraliser ko waaw di ko dund fépp daal benn instant di bëggee bu Siteu sama fils sama lonko xam nga combat bii mu jëm yàlla ko suñu borom dafal ndam mbaytin combat bii mu jëm yàlla ko ci dafal suñu borom dafal ndam képp kuy mbër bu ndaw buy ngem boo Géejawaay gaay yi di boot sa ginnaaw boo bëree yàlla nga am ndam mais mbër yu mag yi nag siqatuma ñoom dara diksi bi laa leen tegal mais Mbaye boobu ba léegi dañoo gis tooyaloo xaftaan bi xanaa pare nga pour mën a bëri saison bi ndax balaa saison bi di jeex barki Serigne Fallou moom laa gëm lu ma la ci waajal takkal téere bu dee suba damay bëri doomi ay bi ma bëree ba léegi ñoom Risque ngi nii toog gars yi noppalu lañ may wax pour nga mën a am maas man du ma noppalu addat laa man làmb maa ko signé dama ciy dem ba jeex mbëri ndaw yi ñooy moytu rek xam nga ne ku toog ci ay dynamique de victoire xoolal saison bi xoolal sa waay li victoire yi ma tegale mbëri fi tëj ci yëpp maa leen jox seen première défaite na ma gars yi may chance ma bëre ak ñoom sa diggante ak Petit Lo gars yi nañ neex na sa diggante ak Mama Lamine 2 loo ci wax man Petit Lo moom doo xam naa ne doo ko jël xama nee na mooy buntu Modou Lo mooy buntu ba de léegi jëmatuma ci Modou Lo direct moom laay faxas ba pare jubali ci Modou Lo pour mu leer ci say nopp laay lax Mbaye Diop ñëwee ngaa jël Petit Lo maa daan ki ko daan Ahmed Lagos dama koy dimbali dama koy geesu rek te su jee xoolal su waxul wax ju neex du ma bëree ak moom Mbaye looy wax ni parce que leeru alxuraan su neexalul du ma bëree ak moom damaa daan ki ko daan ñoom ñëpp instant bi maay seen VIP nañ nangu Mbaye gis ngeen ni mujjee dem Mama Lamine 2 waaw yow ay Mama Lamine man dama Mbaye Diop safara ngay waxal bëri fi te tëj maa leen duma maa leen daan man mbëru ndaw yi sax nekkatul man ak ñoom mbër yu mag yi laa soxla nañ ma leen jox waaw mais bu dee ñoom xaj nañ ci nag instant bi damay tourner may leen loxo ñu yéeg benn instant léegi Mbaye lan ngay tàggatoo di sant àdduna di sant Sénégal di bëggee sama turandoo Mbaye Diop Basirou Ka guy gi xam nga képp kuy doomu Géejawaay maa ngi lay jox loxo di wax Lat Diop mention spéciale à Lat Diop kooku seetaanul doomu Géejawaay man mooy sama président mooy sama ministre man Lat Diop la ay toppatuma kenn parce que ki la fekk ci yoon bi yóbbaale la soo amee fu mu la dugal dina la kaay xaal waaw Lat Diop borom sareet yeeg mbër yeeg ñëpp a gis seen bopp ci moom boolewul dara ak wax ñun nekk ñu fi di topp kenn koo xamante ni daf ñuy xeexloo wala mu ñuy xulooloo non ñun ñëpp
askan bi benn bopp la boo laalee kii laal kee boo laalee kële laal ka ca des kon nay rafet li fi jotoon a xew yëpp di bëgg xamal gaay ne lépp ci Sénégal la warul ñaaw service d'ordre bi déclenché ay bal di ko sox ci kaw suñuy rak ak suñuy doom ak suñuy set ak suñuy jarbaat nañ delloo si waat seen xel noonu la demee kon ñu ngi leen ñuy jaajëfalaat yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen daan topp seen émission bu rëy bi di jotaay làmb te yaakaar naa gis nañ li nga xam tamit développé na ko te li nga xam ne développé na am na solo yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen topp seen bi di Xel Mi Sell TV naan leen bu leen di fàtte partage ak abonné di leen ñu jox dig daje ci beneen gox ak beneen champion